dañ ci ànd ak Serigne Saliou Seck. daleen ak jàmm kan bay xew ca Maroc suba ci 19h la ñuy football final ba record yéene kaay ne Sénégal ak Maroc ñoo cay laale yéene kaay groupe Futurs Médias bi ne jongante la bu nar a dox ci diggante ñaari gaynde yuy daje ci digg manding ku nekk bëgg ñaareelu biddiw ci sa mayo Direct News ne jongante xel lay doon diggante Pape Thiaw miy tàggat équipe nationale bu Sénégal ak Walid Regragui miy tàggat équipe nationale bu Maroc Le Quotidien ñaari gaynde yu xiif yuy tase ci digg àll bi Walf Quotidien ngelawaay delloo leen buum ca mboy ga joxaat ñu mbégte mu ngeen nu joxoon keroog 2022 enquête yéene kaay ne lu mën a nekk la defaat leen ko journal L'Info ne ci dimanche bi diggante Afrique sowu jant ak Afrique gànnaar faw am réew mu ci gën a tàbbi ci histoire football Vox Populi ne dëgg la ndax muy Sénégal di Maroc ku nekk benn coupe nga mas a am bëgg ñaareelu étoile L'As Quotidien li koy gën a mettil moo di ne ñaari gaynde la yuy xëccoo menn mbir nekk te équipe yoo xam ne ku nekk dangaa wane sa bopp ba ni nga ak seefi Libération yéene kaay ne Sénégal moom ndam wala ndam amul c'est-à-dire L'Observateur ne guerre ba tàmbali na Le Soleil national ne ñaar ñi koy xëccoo ku ci nekk sab équipe dafa baax te itam nag ñu bari gisoon nañ ni mën nañoo laale final Sud du Quotidien noonee la mujjee demee nag Les Échos yéene kaay ne Maroc tàmbali nañoo dugal tànki caay-caay ci coow li ndax démb bi équipe nationale bu Sénégal di jóge Tanger ba yegg si ca Rabat dafa meloon ni marché bu tas juróomi takk der képp lañ fa yabal ngir ñu lijjanti mbooloo mu ni toll boole ceet bi noppee amuñu sax ay chauffeur te ba fii xamuñu ban terrain la ñu war a entraîner hôtel bi ñu leen bëggoon a jox itam na la ko yàlla nëbb waral ba fédération sénégalaise de football lànk ba tëdd la def boole ceet mer ba futt jëmale ko ci comité d'organisation bi bind bataaxal kaaf ne faw ñu gaaw joyanti lii di xew ndax ne rafetul ci derub Maroc rafetul itam ci waa kaaf fédération sénégalaise de football ne ba fii sax bi Sénégal lam ca war a am dañ ko koo xañ fédération bi yokku ci ne du bàyyi benn yoon muy sedd ndax final la ñuy football te duñu nangu ku leen di doya daal Vox Populi ne marocain yi li ñuy def bataille psychologique la waaye li ñu xamul moo di ne bettul benn yoon waa Sénégal te it lu ni mel yëngalul benn yoon ñoom Sadio Mané te suba ci dimanche yi bu arbitre bi sifflé dinañ xam ni lépp dëgg la journal bi yokku ci ne Pape Thiaw bu jëlee coupe bi dina gën a dugg ci taarix ndax nag mooy nekk entraîneur bi njëkk a jël kaan jël CHAN kaan boobee équipe nationale bu Sénégal jël ko Walf Quotidien nee na lu mën a nekk la Pape Diogaye Faye moom jël xalimaam defal édito Krépin Diatta mi mu jàpp ne moom rek mérité na coupe ndax bi Sénégal di jël coupe bi demul woon dafa amee woon blessure te coupe bi wane na fa lu tax mu war a am coupe ay ancien footballkat ci l'Observateur di ñaax gaynde yi fan war a jaar ba dégg daali si du Quotidien lu ci mën di am daal du yomb Amara Traoré ci susaane Sénégal na fexe ba jël njël mu njëkk Maroc tegal leen alxatir ndax ñoom dañuy nekk ci pression ci seen kanamu public bu boobaa gaynde yi dañoo war a am taxawaay ba ñu amoon keroog ba ñuy dajek Angleterre ba Sénégal xel yeex xalaat yi ci doomu réew mi rawatina waa déndu Afrique ñoom ñëpp ñi ngi bàyyi xel final bay xew ca Maroc suba Sénégal Maroc ca stade Moulay Abdallah bu Rabat ku ci dégg daali am ñaareelu étoile Vox Populi ne Sénégal ci ñeenti kaan ñett yëpp dem na ci final te Maroc li coow li di bari lu mat juróom fukki at a ngi nii ñuy daw ci ginnaaw beneen coupe bu ñu mënta am ba fii